ci li ñu bokk ñun ñëpp te mooy diini islaam diini ji nga xam ne moom rekk moo jógee ci yàlla subhaanahu wa taala ñeel ay jaamam yi gën ci mbooleem xeetam yi paase la tax loolu nag mooy ki yàlla wàccee ci moom diini ji mooy sango mbindaafoon yi te kooku mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yonent yàlla Muhammad sikk amane mooy sang yonent yi min aadama ila isa ñëpp amu ci kenn ku yàlla yónni woon xam naa suba da ngay dégg yeneen audio encore yonent Yàlla Muhammad moom rek moo taxaw xiir yonent yi borom bi subhaanahu wa taala te loolu nee naa dégg de ci kaw boo xamal lan mooy haqiqatul muhammadiyya paa ci la may kese nag waaye xam laa wax xam-xam ñaar la xam-xamu takallum ak xam-xamu taaruf bokkuñ ma xam takallum li muy firi nga di gaye war nga wax haqiqatul muhammadiyya haqiqatul muhammadiyya lu haqiqatul muhammadiyya haqiqatul muhammadiyya mooy awul tajali waaye boobu tajali feeñu tellu feeñu nebul gis balaa moo gis soo nga nebul mi daa fooni dellu ci yàlla moo xamal la ko nga ñoo nekkal nit te xam ne nga xam ba léegi bàyyi na ko buus tajali kooku mooy awul haadidi mooy wasfu ahwaal fil basti wal xabdi fil basti wal xabdi benn bàyyi la bàyyi wax da ngay buus tajali buus saatu ali boobu la fa nekkoon la fa njëkk a génnee muy buus tajali loolu mooy la mooy awul haad njël benn ak njaam ban njaam na lu wasfu ahwaal mooy ahwaal yi yëpp fii mooy seen wasita fil basti wal xabdi lépp mooy tàlle ko ca tàlle ko lu xam ci la xam encore رؤوس تجلي للذات أول حامدين وواسطة الأعوان في البسط والغد lii bas mooy la aw yu xabd fil basti wal xabdi la bàyyi wax bépp dugal bi ngeen jiwoon xam ngeen ne amee awul tajali te mu wasfu ahwaali fil basti mu tàllee ko dund génn gata génn gub génn wal xabdi mu tihaat kon fil basti wal xabdi mais dañ ne bàyyi wax beneen bum bii balsas minha awwal hadul muxtaar mu ne ayna li hayha fahiya kii bàyyi wax xam nga balsas mooy fenk la mu ëpp buus buruus mooy tëjee parce mooy li feeñ min haa tukkee fan min haa gi fu mu dellu min haa gi fu muy dellu te yàlla wala jàpp mooy lay delluwaat question waaw min haa waaw te loolu àddul muxtaar mu nekk ay nañ di jëmm yàlla subhanahu wa taala li haa haa ak haa mooy lan
هاهوت جني هاهوت من المرض قل عين لي هاي فهي كيف الوقت موي هذا موي ها موي هاهوت موي سوف موي ها ده موي هاهوت ده موي ناصر موي هذا موي ها بعمل فتحها مين تجري السكسك بل هو عينها فمتعالي منها يصرف الفتح فهو تجلي ذات بل هو عينها فملك العلي منها كذا ملكوت ينتهى محمد من أفضل ينتهي من أفضل تلي كلام الشيخ رحيم ينتهي يلا ما نكون أصل بابا قال قلبي ينتهي يتلقى يلا الله أكبر waaye bàyyi bi am xool asfal xool ka fa nekk xool ña fa nekk ñu la fi kenn ñu koy bindal mu ne sini araaman sajada li nuurihi is asfal kalla mu ne am naa ko rek ukkiba ayata fi asfal صل على من سجد لنوره إذ أبصر أملاك بأحكمات آياته في الأسفل قبل يبلي أسفل ما يزهد قبل التجلي بربيلية أسفل ليفي ما يزهد قبل التجلي وعمل أسفل وقما زهد قبل التجلي لك بيبي مغلا فوربولي زهد قبل التجلي أمنا ففلاس ولا اسما ولا كبر ولا عين ولا كيفية وقبل الشرق والمك والبك وفل الفنا فليس في عصا يتحقق الحق بلا فلقد يقل لما القرآن الدقل لو أنزل هذا القرآن على جبل لا رأيت قاسا وشتها من قصد الله وتلك أن تعبد الناس لا لم يتفكرون براب الله وقع يقرأ بمولي لا أنزل هذا القرآن لي قرآن تيري ما قرآن باي ما يدير القرآن موي باي ما يدير بي أم بارك أي حرف إسكالي لي باي جاء دم القرآن دقل شيخ إبراهيم موقع كلام الشيخ إبراهيم تيري وجه انت محمد يبين لك أي بارك أي حرف أي سورة صفر من سورة القرآن الكريم لأن لي القرآن Alquran mooy loo xam ne kenn mënu koo jàng mooy luñ lënkale noo koy jàngee laa sifatan wala isman wala kalafatan wala ay wala kay xam nga lu ñu firi laa sifatan amul ay kaw wala isman amul ay suuf wala kalafatan amul kaamil noo koy jàngee kon mu soog a jàng naa def قرآن فرقناه تقرأ على الناس على المسلم ولا يبسل ولا يلا جاوب على المكسل قرآن فرقناه تقرأ على الناس يا رب تجاهك محمد مويقايكو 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 بيغم يا مويقايكو لكم تسكي يا بغي من أنا سالمي أنا آية أنا بعدي أنا عرفي تجري جاك أحمد موي أيس ولدل أنا ساري أنا آي أنا باري عرفي يوجد سنة من كان بلبك باين الدقل سنة جاي نحن أولى ترسل وصل كتاب نحن أولى عدي وأكاد نحن الأولى درسوا الكتاب وصل كتاب ونحن أهل الحج والأركان تلقى الناس باين سمعي لا ما بتبغى بقى لا باين دفني نحن أولى درسوا الكتاب ما يجيب باين كت ñoo jàng
téere bi nga nekk nit moo tax alxuraan bii téere bii waxu dara yaay wax ay waxu dara man sama maam tey moom daal du sama maam pour la première fois du sama maam xam nga dama koy tudd dafa am lu mu indi dafa bëri séeréer boo xam ne catholique la catholique dafa ñëw sama maam siyaare ko fekk sama yàgg alxuraan sama maam di ko waar xalalaaw ba ngoon jot ak fan jot sama maam dem ci wàllu pour tuur ndox pour war a ñëw julli takkusaan avant muy ñëw rek fekk téere bi waaye ñu mandi ne ci wàllu sama maam di baal soble jot mu ñu téere bi denc ko ma ko denc sama bi ba pare toog na lan téere bi voilà téere bi waxoon lu ma la wax boobu ba léegi doo ko lay alam kon téere nga waxut yaa doon wax téere nga waxut yow yaa doon wax dëgg téere bi du wax yaay wax téere bi amoon téere la léegi nag téere bi wax nit ñi la téere boobu nit lay doon nit lay doon léegi ci nit ñi léegi ana ay kaw ana ay suuf ana kamil ana fi nga jàngee soo paree fii ana saari ana ay ana bari xaraf yi soo xamulee léegi sa kii bi nga seet nga defee ci suuf si soo ko yëngu daal ne bii nag doo ko gis dafa biir suy baax fii béy bii Cheikh Issa Ibrahima Niass parce que bàyyi moo ko wax bàyyi mu ne man bàyyi maa ngi personnel fi art déglu baax Cheikh Ibrahima dafa bind mu ne moom bàyyi sama sëriñ bi seet yi dana may yéen yi bàyyi mu di dara yéen mooy dana may yéen yi boo yéen na ma de gars yi daal yéen na ma déedéet dana may yéen yi la wax dana may yéen yi xam nga dama ko yéen yi parce que bàyyi fi mu toog dafa ko dafa yéen ma xamal fi bàyyi toog bu jëm wàllu cherché dafa yor diir bi waaye dafa ca asalal loolu yor diir bi man loolu la sama sëriñ bi seet yéen mooy dana may yéen yi bala du jawwal kala fa yéen diir bi ay si karaaka di sa suuf foo may bi nekkal ko ay si dafa si bii ay si wàcc xëy na ko sakaf na asal kitab kii may bàyyi nes li nga xam leer la lu concret dafa palpable koo koy bàyyi moo tax danaa bu njëkk ma ne bàyyi mooy xaqto te mooy xaqaayak te mooy nis léegi jeex na xaqu mooy lan soo wi ne bàyyi ma yàq man mi ni nga bàyyi bàyyi ma ne bii kenn si xat kuntu xam la taxarufin taxaraka bàyyi moo sax taxaraka xam nga xaraka mooy xaraka mu yëngatu taxaraka mu yëngatu taxaraka rak bii ni mel ni kaw la taxaraka rak bii yëngatu kon ku yëngatu ku yëngatu waaye boo am xaraka nu nga sëre naa dana sama sir moo yëngu ca asam sir te yàlla yàlla muy sir bàyyi nag bi sàkkal ba daal bés amati mooy tekkale ko am lii nekk lii bàyyi ma ne ca mën a jaar bi sàkkal ba daal bés min na bi sëbi ma bàyyi waxu lépp min sàkka sama ni ilaa mun naa ba fii sa nga ma jur am dégg nit danañ sama ni fi makaani ba makaani fi samaani kii mooy bàyyi kon soo bàyyi mooy xàqu nee nga boo ko jaay ma ne boo mooy xàqaay xàqaay ma la ko pompe ñu naan doo ko doy ma ne ku duwul fa xaleeti waas rek na ximal foofu rek ximal fi ma yem rek maa ngi ci xàqaay bàyyi mooy ku duwul fa xaleeti waas rek xam asura mooy lan asura mbind yoo xam nga mbind dama ci géej ga bind allahu ci géej bi dama kenn géej ga bind allahu soo paree maanaam boobu doo gis dara loolu mooy araf lii mooy faral bàyyi gis kenn du ko palpe asura léegi fa ma xaas ma daka ma masara ma fay nekk nekk nii am masara daa taw yaa bàyyi ma naan naam waaye kii lan la bàyyi ma gis na insaan yoon da nga defe ne man nit laa rek la wala kii nuur yem si wala kii ni nuur yem si xalaat man leer bu la ci kusu la man Cheikh Ibrahim lii bàyyi ko bind
alxuraan dëgg la aw maa gën a mayitan faatee ñaaw wajaloo nuur yëpp fii fi naas xam nga soo fi si baat parce que fii na li nga baaxal yàlla kon yàlla kan lay wax na jël ay sëñ nañ lii kon lii mi dem yàlla lii mbir mi alal yàlla wax lii moom aw man kaana mayitan xanaa fekk wala ngay way dee mooy la ok xam nga bàyyi moo ñëw képp effacé lépp dee bàyyi nag moo yàlla ne ko di wax bàyyi yàlla di wax bàyyi ne ko aw man kaana mayitan foo yëgee nga ma dekkale wala loolu yéen fii naas ngay mun saa ba ci asabay yow ci naas biribi naas maliki naas ilahi naas naasi bii mahdi bii yeesu bii alxuraan de karam sa suubaat ndax da nekk ci nit lëndëm naan bàyyi amul xurbalaay bàyyi amul téléphone daa yow da ngay ñii mën a yem te kooku la si biir ñu naan dafa génn parce que dina mu laaj du ñu génn inkaar rek maanaam inkaar bi doy la bëri bi na inkaar dafa doy waaye baax na inkaar baax na ak a baax sifaan mi sotiwul yàlla gis nga yàlla pire inkaar mooy sifaan parce que loo gën a inkaar mu gën a góorgóorluwaat ah léegi nag temps yi nag léegi nag gars yi ñu ne ay gars yu bëri ñu ne temps yi li nekk actualité ñu ne mooy xutbu waaw am na la gars yi wax bu ngeen ci pare bu ngeen pare ba pare woo ne man teel sama wax yéen ñaar bi ngeen waxee wax ci xutbu ba pare woo ne man mi ko waxoon nag mu wax ma leer ma luy xutbu incha allah maa ngi xaar moom xulqul aqtaab xulqul aqtaab boobu mooy raïs boobu moom mu fi dal te maa ngi nuyu daal boobu amul keneen koo ko déggee ci àddina bi pour moom moom la mu am bu ko feeñee xaaral na keneen pour moom xabba allahu unas maa tara xeyru خليها ويقع أراك تراني والحجاب أن تراني وخلي بالخيب كيف تكهن لكل هذا كيف يصير تجاني كيف يكون الرئيس كيف مفرد لا يداني قل بوصل كل شيء ضدك بالله الذي لا إله إلا وصل كل شيء ضدك مغلق أخطاب لي أي أخطاب لي أي كل مكان لي mais ku saan muy Cheikh Tidiane ak tay mën yu bëri ab daal yi façon yooyu session yooyu ay ndoxabaa ay dujubaa yooyu ay te yoo xamoo sax même yooyu xamoo ko ba day soo toog ne lu nit baaw lu ndoxa baaw lu ab daal barke bàyyi dama ko wax soo ba rek dama ko wax ay ab daal ñaata groupe ñetti groupe yi dama soo ñëw ba ci ginnaaw Sénégal nga ne ana abdaal yi ana aqtaab yi ana awtaal yi soo ñëwee ma nga par pièce boobu ca tàgg te lépp ci gëstu la ko wax ci démb Cheikh Diène farba moo tax dafa am yéen asalaam bi muy xeex Uhud booba islam dafa ñëwoon doole saaba yi tuuti nekk ay ñetti téeméer xaw yéen fi nekk ay jëtti julli ñoom pour engagé ay pour effacer ñun sax ne yàlla sa mbooloo bu tuuti nii boo sàggane bañ effacé leen c'est dina fay ndeysaan bi ma ngi lool rek sa nekk kaala comme kaala bañ si la kaaloo na kaala masahil sa ne ko teg ko bu doon teg ko ca kanam bàyyi fekk ñun sax nag ñi nga yàlla rek tiim ci kaw kaala gi war bu ko kër si taw ca kanam ne ko yaa rasul nag naka mooy yàgg nangu na sa borom nangu jokkal taal yi ne ko yàlla ne sa borom nangu na mu ne wax nga dëgg de ñetti téeméer malaka nga nee di ñëw ñetti junni malaka nga nee di ñëw yoo xam ne xam nga ay mun si leen waaye ñetti junni malaka yéen di moo si leen ñan la mun si leen ñan la koo am xam-xam lii ngay leeral lii bu dem sama yaay wax ma lii lan la mun si leen waaw tey loolu ñetti junni yoo xam ne ay muslim lañ pareegul leen mu ne kay waxal juróom junni nga nee di ñëw ñii ñoo xam ne ñii ñëw muslim yi lañ kon li ñuy muslim ñi muslim bi ñan la tey ñii dañoo am xaar ñoom dañoo xam xaar
ñii ñoom nee na koy jàngal moo tax alxuraan waa sa anbiya les bango ku ma ne fii lii ngi fii bàyyi leen ba sax ñaar waxee kenn ku ne jël sa micro naan sax ñaar waxee lii dafa juum fii dafa juum fii te course ni yomb na ah kay yomb course rek yomb na critique c'est trop facile xamu jël lu leen di jëfee créé wax yow nga wax ma dégg la sa jëy gi créé mais sa lom kii kooku sa parakaana di jël sa jëy gi créé mais sa lom kii kooku sa parakaana di jël loolu la keneen la wax rek sa ñaar wax lii ay moo demee dégg naa kii course dégg naa benn dof temps yi démb benn kuju dof mu ne sa njaay nee na wal xay la wala dafa la xamee nit ko firi du nungunu mu ne yàlla dafa juum non des moom sax mu yàlla dafa juum yaa ma ko yaa ma ko tooñ mu yàlla dafa juum dafa yàlla dafa tourné carte gi jaxase ko ku am xam-xam ku yeew uli noxaay yi bàyyi doon set ku ñëwee man ko réglé waaw imam lu jaw bu ñëwee moom daf koy réglé dama ne wala xay la mooy fas wala bi xaal mooy berkile wala xawir mooy mbaam yàlla li la wax kon xam naa ko du loolu léegi nag lii ba ñaar li ngeen pare xam li firi te yow xam nga ne yow yaa gën a xam ne berkele mooy doon fas ak mbaam kon naka la berkele amee te mbaam amul loolu laa wax man kon looy wax wala xale la wala xawir wala bi xaal lii moo jóg bàyyi sa si li ma dëggal Cheikh Ibrahima ne sa li ma loolu la xam mooy jëme wéyal ko baax nga xam jawaada lu jawaat d'accord jawaada wamatan himaaran gannaaw fas mbaam mooy ñëw wéy na daa jëleen ya tax saxaw ya tax xaw ma ko di jaay tànk ويركب أحيانا جوادا ومرتان حمارا وهينا راجلا يتقلب léegi nag gars yi bu fekkee bàyyi dana ويركب أحيانا jawaada tey xam ngeen li may wax mooy leer tey jawaada bàyyi kan la li ma naas bi ba maatal ximaar bàyyi kan la del mahdi bi lu dem léegi mu xëy na raaji lan xam ñaay tànk fu mu jëm de taxam la ko mu ngi bëtt ko jëm fu mu jëm ko gis naa fa xëyul léegi surtout war a waxoon naar wi dafa la yaman fal masiru bayin ñu ngi sant yàlla baax xam nga toog sa néeg di inga sanga yomb na waaw ñoo ci lamb ji rek maamoon tubal es maamoon mbay géy maamoon kii dama ci lamb ji rek gaa yi di xaar waaw sa ñaar moom lamb ñu ko ci poosam ay nekk que def ay uyoo nag di saa wala nga def audio jéem loolu yomb na loolu daf la ñu ngi sant yàlla baax gis nga bàyyi ne sëriñ bi ñu ngay xamee ci ñi mu defar sëriñ biir xam ngeen ne kaani kay mu ju doom yi ay yóbbu boo ko dafa leneen mais doom yi walaay doom yi waaye bàyyi sama bàyyi la wax bàyyi sama bàyyi xanaa sànni yaay boo ko bëggee la attaque bi boo ko attaque ci moom taalib yaa ngi taxaw défense yaa ngi taxaw nee na baa ngi gis kaa rey ñoo pare xëy baa ngi ma rey boo ñu ko defee dafa lay cuub défense ñu ngi sant yàlla bu baax ñun li ñuy wax yërmaan na pour ñëpp pour borom jàmm yàlla alhamdu mutlaqan bi sabil baari xam nga lii xam-xam la alhamdu juróomi araf la ma ne liif alhamdulilah liif nga gis nga jibril ma ne liif dafa àttan liif nga dafa rëy de dafa am doole jibril bi nga toog Mikaël Israfil Xesar ak yàlla mi nga xam ne moom biir liif gi ci liif nga kese liif nga amul siru amul melo amul tur amul jëm njëriñ ma kan la yàlla mel noonu njëriñ léegi daf ko jëlee ca laam nga waxoon Nuhun taxaw Ibrahima Moussa Isa sala jël sam taxaw ne ànd ngeen ma yàlla ko min ka yaay min ka laam nga leen tal taxawaat booloo laam nga liif àlla nga dem te laam nga baa ko siru ci yàlla yi kon wul yàlla ñoom Ababacar Omar Ousmane seetaan lekkale non tal bàyyi te min nga ron ihaata waaye moo gën a ihaata la moom day ihaata balaa dafa liggéey ci moom day teg ba pare day effacé sur ru xam yëpp day bàyyi booy ihaata
wante misalu xatmu siyaadati haawun labta ay luhu wala intihaay li xam ne xam te bi daari xasa maqaamu la laaw ma it tamar laa ma tax fetal bii bisa laa ma taxaruf xam naa ko mooy lan xam nga boo ne liif laam-laam nga def laam-laam mbooloo moo jokkaloo ni nii muy asakar li may laa ma taxaruf moo tax asakar boo ko asakar ñetti koñ laam ñetti koñ da nga def nii def nii ñetti koñ xamal loolu ah mooy masaahir yi wax dëgg mbir mi dafa xaar bi salaas la waraahu soo paree nag sab de ba woon ca kaw dara ñu woon ca kaw sab de ba ñu jéem ko ci biir asakar yi ma toog sab de ba woon ca kaw ñetti lonko la ñaan yàlla xamuñ yàlla ñu ngi sant yàlla maa di gërëm ñëpp di ndokkeel àddina bi yëpp di gërëm ñii Sina Mahamad di gërëm Cheikh Tidiane di gërëm Cheikh Islam waaye nit naka lay waree mere Sanga Ndiaye ji lii Sanga Ndiaye ñu ne Sanga Ndiaye day wax mag yi looy ñëwal man mag ñett yu tax Mahamad laa tudd Cheikh Tidiane tudd Baye di kii ma borom charia kii tarika kii xaq kii mooy islam kii iman kii ihsan kii mooy nëbbu kii wilaya kii xilaaf xaqatu Muhammad Ahmad xilaaf kii mooy asamaan suuf jaw kii mooy góor jigéen doom kii mooy ruu ismu xal kii mooy guddi bëccëg bis alif laam miim sax ak daa mooy diine yëkkale kitaaba ka dafa xale asamaan yeneen gën a mën sa jaay dafay alen baaw ak noppi leen noppi leen ñu ngi santaal bu baax Cheikh Ibrahim Niass ak Kaolack kooku mooy kalsul kumus kooku mooy raasu kumus kooku mooy taaju kumus kooku mooy badru butul kooku mooy kalsul asam xam nga kalsul kumus kalsul kumus dañ la boo naan la kansu nga xamagul mooy lan kansu kuntu kansu lamu pour yàlla kansu la kuntu léegi mooy kansu kunus xam nga ko kan moo xam kële moo xam kële wa indahu mafatihul kunus moo di kunus rek wa indahu mafatihul ghaybi laa ilaaha illaa huwa kenn xamagul moom waaye nag maa fil barri wal bahri ñaar وما تخرج من ورقة إلى ولا في سورة ولا إلى في كتاب القدس هذا كتاب القدس ñu ngi sant Yàlla baax di leen ndëkkal di leen ziar di gërëm Cheikh Islam bu baax a baax di ko ndëkkal baax suñ dundu bàyyi suñ dee bàyyi suñ dekki bàyyi suñ dundu na yàlla nekk Cheikh Ibrahim suñ dee nekk bàyyi suñ dekki nekk bàyyi ku ñuy bay nañu bay ci bay ku ñu bëgg nañu bëgg ci bay te wóor na ma ñu ma bëgg ñëpp ci bay la ma bëggee ñi ma bay ci bay ñoo bañ a xam nga lu ma bay ci bay parce que ñu wax ci bay lañ xamut ñu fiir bañ ma ci waaye man sant Yàlla baax di yàlla di ko gërëm ci ay ndogalam gis nga Salifatu Lay yu di ma ne sax jàng nañ ko di ko gëmut Salifatu Lay yu di ma ne sax jàng nañ ko di ko gëmut feer wàcce ngay dukki kan la na ko ay ba foo ma am kum doog foog ma xam kum doog ñu ngi sant Yàlla baax di leen gërëm leen dëggal baax lii rek trop daal dafay neex jotaay bi dafay neex cycle bi dafay neex film bi ngi filmé dafay neex waxtaan yi dafay neex suñu paree mu neex ñu réer mu neex ñu nelaw mu neex yow mu neex lépp koy neex maanaam lépp dañu saa yoon dëgg wasal